ngir ngeen di mën a am yu am solo te lamboo njariñ abonné leen ci suñu chaîne bu mag bi di Xayranet te bës cloche notification bi ngir di mën a gis lépp luñ fi dugal. mu nuyoo. maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay ziyaara itam di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci Touba Mbella TV di nuyu mboolem jëwriñ yi nga xamee ne ñoo seq kër gi ni nga ko limee ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara di ñaan Cheikh Muntaqa suñu borom gën ko fee yàggal ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp di nuyu it waa fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadal noonu nga ko waxee ñu ngi nuyu mboolem ñëpp rek foo waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara jëwriñ ñu ngi lay ziyaara bu baax di rafetlu bu baax kër gi ni muy doxee di rafetlu liggéey bi bu baax a baax kon loolu mooy kaddu yi nga xamee ne moom la ñuy yëkkati mu nekk kaddu yu nuyoo ak ziyaara jëmee ko ci kër gi ak mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp jëwriñ. jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Sall ci nuyoo yoon solo yooyu nga xam ne nuyoo ko xanaa rek may abal waxtaan bi ñu jox Serigne Mokhtar bi nuyoo Serigne Mokhtar ñu ngi lay nuyu bu baax di wax nuyu mbokk yi ñu seetaan ci Touba Mbella TV. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa innahu u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di nuyu waa Touba Mbella TV yëpp di ñaan yàlla suñu borom seen télé bi def ko ci télé yi gën a kawe ci àdduna bi barke Cheikhul Khadim ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax waaye di nuyu bu baax a baax di ziyaar suñu xalifa sëriñ Mouhamadul Muntaxa Bachir di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér di nuyu bépp mboolem xalifa ñu ngi ziyaar bu baax a baax kilifa ak jotaay gi sëñ Malick ñu ngi lay ziyaar bu baax yàgg waa télé bi yëpp. jërëjëf Serigne Mortalla Gueye nekk ci fondation Cheikh Mamadou Fadal Mbacké xam naa dañuy daal di tàmbali waxtaan bi jëmale ko ci jëmmi fondation bi ànd ko Serigne Ibrahima Sall moom muy jëwriñ général bi Serigne Ibrahima Sall fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadal ci ban année la taxaw. ñu ngi leen di ziyaarawaat bu baax jërëjëf ci laaj bu am solo boobu fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadal ñu ngi ko créé date bi nga xamee ne ci lañ ko créé mi ngi nekk le 24 août 2020 le 24 août 2020 ci lañu créé fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadal xalaat bi nag mi ngi jóge ci ndaw loo xamee ne ay atam jamono jooju manes naa wax ne ci ñaar fukki at sax àggagu fa woon moo contacté ñu ne man de dama am xalaatu taxawal benn fondation boo xamee ne dañ cee bëgg a liggéeyal Sëriñ Fàllu ndaw lu jigéen la mi ngi tudd soxna Ndeye Maguette Sall ñu ngi koy nuyu di ñaanal borom bi gën ko dolli wér ak kàttan bi ma waxee loolu ñu waxtaan ci mu wax ko keneen waxtaan ceeg moom ci lañ ne waaw mën naa nekk ñu daal di ubbi li ñuy wax WhatsApp jamono jooju groupe WhatsApp boo xamee ne ci lañ ko tàmbulee ñu ngi njëkk a taxawal bureau fondation bi ci lañ njëkk a taxawal ñu ngi ko taxawal le 24 août 2020 biñ taxawalee bureau bi waxtaan ci ak ni muy doxee bi ñu ñëwee nag ba le 1er septembre 2020 ci lañ nag mën a wax ne ci la fondation bi tàmbali nag ab liggéeyam dëgg-dëgg daal di créer ay groupe daal di teg ay mbir ne ku ca bëgg a bokk daal di tàmbali lancé ko ci WhatsApp bi montage ay photo daal di tàmbalee tasaare ci noonu la ñu créer fondation bi di ci dox ba yàlla dimbali ñu bu yàggul la ñuy feete ñaari ati fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadal ñaari at la ñu feete. ci foofu noonu fondation bi. ndax yéen maanaam bi nga xamante ne fondation bi mu ngi sosu yéen a ko tuddee fondation bi wala da ngeen a demoon ci ki fi nekkal Cheikh Mamadou Fadal mu tudd leen ko wala yéen a amoon yëg-yëgu tuddee ko fondation. waaw ñun ñoo amoon yëg-yëgu tuddee ko fondation bi ndax bi ñu dajee ci bureau boobu di ci waxtaan comme mbir moom boo koy sos la ngay njëkk a def mooy jox ko aw tur ndax fondation la bokkut ak daayira moom mën ngaa dem ziyaara sëriñ bi jox la turu ne la tudde ko nangam mais fondation boo ko bëggee taxawal moom la ngay njëkk a def mooy wut aw tur ci lañu xalaat nan la ñuy tudde fondation bi ñu ne fondation comme bëri na fi ay fondation Sëñ Fallou bu ñëwee ne fondation Sëñ Fallou rek mën nañoo jaawale ñeneen ci lañ xalaat créer ne fondation Xidma
baatub xidma boobu ñun dañu fa bokk ci li ñu gën a intéressé mooy xidma nag xidma mooy lu jëm ci liggéeyal Serigne Fallou loolu moo tax ñu ne fondation xidma Cheikh Mouhamadoul Fadal te bu ñëwee ba ci waxtaan wi xidma googu day gën a fés ci suñu liggéey ndax dañoo ñor lool. waaye léegi li nga xamante ne mooy baatu fondation. lan moo tax yéen bi nga xam ne yéen a koy sos ñu ñàkkul ni boobu ay fondation ci. est-ce que boobu tamit waru leen woon jéem a contacter fondation yi jéem a tàbb ci seen biir wala yéen da ngeen amoon yéene yi ak yëg-yëgu bëgg a beru seen liggéey bopp rek. waaw bari na ci ñun man jamono jooju mën naa wax ne xam na jamono jooju ci la fondation doog di xew bari na fondation yoo xam ne ci la ñu taxaw ci jamono jooju waaye man bi ma ciy bokk man yëguma ne beneen fondation am na gannaaw ba nag ci la ñuy dox ba yëg ne am na yeneen fondation yu taxaw di liggéey comme ñun ni ñuy liggéeyee bari na ci it boo dikkee suñu liggéey bari na ci fondation yoo xam ne dem nañ ba collaborer ak ñoom di liggéey ak ñoom ñu ñuy invité ci seeni bis ñu ni ñu leen di invité suñuy bis ñuy jëflante ci lu baree bare waaye ñun dañoo amoon yëg-yëg yi taxawal suñu yëfi bopp yoo xamee ne ñun nañ bëggee mu doxee ko ndax boo tey am na fondation boo xam ne na muy doxee mën naa bañ a bokk ak yow ni nga bëgg mu doxee léegi nag yow nga taxawal sa fondation teg say charte teg say jubluwaay fixer say objectif moo taxoon ñu ne kon ñun nañ jéem a donte ñaari ni la donte ñett ni la nañ jéem a taxawal lii ba suñu borom dimbali nañu ba tey ji taxawal googu dem nañ ba am ci ak tawfeex wax dëgg yàlla. macha allah jërëjëf jërëjëf xam naa dara ñëwaat ci yow. ci côté boobu dañuy jox Serigne Gueye bi su ko defee sëñ Mor Talla mu daal di yaatal moom ci weneen wàll gi ndaxte sëñ Mor Talla yow nga nekk membre ci biir liggéey bi waaye tamit nekk li nga xamante ne si ne jëwriñ ci biir liggéey bi lu toll na nga ne fondation Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké nekk fii nii ci Dakar waaye xam naa sax am na yeneen zone ci biir région yi xam naa loolu ci kanam danañ si ñëw ak jëwriñ yaatal boobu noonu waaye jëmmi fondation bi naka lay doxee. waaw jërëjëf sëñ Malick comme noonu nga ko waxee rek ci fondation Xidma Cheikh Mouhamadoul Fadal muy activité yi nga xam ne moom lay amal ginnaaw bi ko jëwriñ limee niñ ko sosee ginnaaw bi ñu ko sosee tamit dañoo baaxoo daal di ne lépp loo xamante si bii day liggéey Cheikh Mouhamadoul Fadal buñ ko yëgee dinañ la def suñu kéemtulaay kàttal waaye yëmul ci Cheikh Mouhamadoul Fadal sax ndax liggéeyu murid moom dafa yaatu lépp loo xam ne activité la ci yoonu murid buñ ko yëgee rek dinañ jéem a def suñu kéemtulaay kàttal waaye comme nag suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Fadal la moom dañ caa gën a fës ba tax na biñ ko sosee premier événement bi nga xam ne moom lañ njëkk a am muy Madina booba tooli sëñ Fallu ya mbokki taalibe teew nañ fa am fa liggéey bu am solo ginnaaw bi mu jàllee tamit Kazu Rajab gi njëkk a am umpale woo la ne dafa tombeeloo nag coronavirus ñu doon tere activité yu bëri waaye teewul nag waa fondation bi def nañ ci liggéey bu am solo muy jël seeni xéewal ak seeni addiya dem ba ca Sëriñ Abo Mbàkke jébbal ko bi ci toppaat tamit mooy deuxième édition bi nga xam ne fondation bi am nañ ko muy ziare nañ Sëriñ Abo ci lu toll ci 500000. lu toll ci 500000 bi mu jàllee tamit loolu yaakaar naa 2020 la waaw 2021 mooy suñ première ziar waaw deuxième bi tamit muy 2022 yóbbu nañ lu toll ci 1 million siyaaree ko Sëriñ Abo ku ne xam na ne yoonu murid moom noonu dafa baaxoo noonu da ngay teg étape par étape ndax ñu bëri dañuy wax ne yoonu murid ma amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ba tax na 2023 bi ñu koy waajal tamit incha allahu rabi fas yéene ñoo yóbbu lu ëpp loolu ñu yóbbu woon daaw si kàttanu Seexul Xadiim. Sëriñ Mor Talla damay desandi ak yow ba ci kanam tuuti wàllum organisation daara ji ndax ku wax mbooloo dina am ay bànqaas yoo xamante ne ci ne ñoom ñooy organiser mbooloo mi ndax bi nga xamante ne ci ne sos ngeen liggéey bi ak léegi activité yi nga xam ne yéen a koy def ndax boobaak léegi maam mbooloo mi ngi ciy yokkoo bu baax a baax wala déet. waaw jërëjëf waaw mbooloo mi moom alhamdulilah mu ngi yokk bu baax a baax ndax liggéey bi moom wax dëgg yàlla yaatal nañ ko ci bépp réseaux sociaux kon moo tax mbooloo mi ñu ngi ñëw bu baax a baax bu fekkee wàllu organisation bi tamit macha allah ñu ngi ciy sant bu baax a baax ndax am na commission bu tudd organisation ci biir organisation boobu tamit bëri na ay commission yoo xam ne ñu ngi ci biir lu mel ni ci sécurité ak lu waañ ak lu café hygiène ak yu demee noonu lépp lu laaj organisation rek mi ngi ci biir commission boobu ba tax na bépp événement boo xam ne dëgmal nañ ko dinañu coordonné ak mbokki taaliba yooyu ak seen i jëwriñ ñi ko jiite ñu waxtaan ci seen biir xool nañu organiser événement boobu ba buñ ca àggee benn coono du am benn jafe-jafe du am te dinañ ko jàll si jàmm ak salaam. macha allah ñuy delluwaat ci jëwriñ Serigne Ibrahima
xam naa suñu laaj bi ci topp moom di jëwriñ Cheikh Ibrahima moom mooy jëwriñu général. ndax jëwriñu général yi zone bi toll nii fondation Xidma Cheikh Amadou Fadal yomb. ndax yomb na alhamdulilah yombul moom wax dëgg yàlla yombul ndax li tax yombul mooy fondation bi nga xamee ne mooy bi ñuy natt suñu ñaareelu at boobu membre yi tolloon na ci 800 personnes te jàpp naa ne boobaak léegi passé nañ 900 personnes yi pour gën a dem loolu nag ku ko jiite dana xaw a compliqué waaye li ñuy dimbali ci jafe-jafe boobu mooy bi ñu demee ba mbooloo mi di yokk dañ koo def nag pari ay zone waaw ci lañ créé zone Bawal jamono jooju moo ko matoon ñu créé zone Bawal lépp lu nekk diggante Njaareem ba Touba képp ku bokk ci fondation boobu rek léegi foofu ngay bokk zone Bawal gannaaw ba ñu créé zone Dakar moom it Dakaru gépp moom mooy koy yor région Dakar bi yëpp gannaaw ba ñu créé zone Louga moom it noonu créé zone Thiès ba zone bi ñu mujj a créé mooy zone Tamba waaw léegi nag bu ñu créé ab zone dañ fay samp ñaari jëwriñu soxna yi ak jëwriñu góor yàlla yi léegi nag jëwriñ yooyu man lu ci ëpp sama liggéey ñoom laay gën a jëflanteel maanaam ñoo ma fay représenté bu dara xewee ñoo may contacté ne ma nangam man it su ma soxlaa dara ñoom laay jokkool léegi xam nga kon boobaa liggéey bi dootu metti soobaa loolu mooy tax liggéey bi dootul metti waaye daal ñu ngi ciy góorgóorlu yombul nag moom mais nag comme ñun ñoo opté ne dañuy liggéeyal sëñ Fallou yaakaar naa coono bu ñu ci mën a fekk coono bànneex lay doon te jaral nañu lu nekk it suñu guddeeg suñu bëccëg ngir liggéey bi mën a jëm ci kanam. léegi ku leen soxla yéen bëgg a bokk ci liggéey bi nan lay def. waaw comme ni ko jëwriñ Mortalla la waxee ñun suñu liggéey lu ci ëpp ci réseaux sociaux yi la ñuy jëfandikoo ndax gis nañ ne àdduna bi yëpp a ngi ci moo tax ñun ñuy jëfandikoo yooyu da ngay gis suñuy logo nga gis ci ay numéro dañ ci gis ay numéro boo xoolee logo bi am na ci ay numéro yu ci nekk boo duggee suñuy page Facebook am nañ fa ay numéro yu ñu fay dugal suñu page TikTok page Instagram ba Twitter YouTube yëpp fépp dañ fay nekk léegi nag saa boo doxee ba yem ci lu mel noonu wala WhatsApp bi ñuy jëfandikoo soo doxee ba yël numéro bi ñëw ne man kat dama bëgg bokk ci fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadal li ñuy njëkk a def mooy dañ lay dugal fi ñuy wax coordination mooy foo xam ne day coordonné yow li muy coordonné yow mooy daf lay leeral ne la fii nga bëgg a bokk kat ñoom lii mooy seeni charte lii la ñuy nangu lii la ñuy bañ leeral la ko ba mu leer ci yow nga ne waaw d'accord naa ñu yóbbu la secrétariat kooku moo lay daggal sa carte membre bi wane ne léegi bokk nga ci fondation bi léegi nag soo daggee carte membre boobu ñu xool yow ban zone nga nekk bu dee zone Bawal nga nekk ñu daal lay dugal zone Bawal direct sa jëwriñ yooyu daal lay jël wax ak yow bu dee fi nga nekk amul benn zone am nañ groupe yoo xam ne nañ ko tudde groupe international yi mooy ñi nga xamee ne même da ngay nekk ci zone sax mais da nga fay nekkaat pour gën a coordonner liggéey bi rek léegi nag ñu daal lay dugal international boobu ngay bàyyi xel liggéey bi boo duggee ba ci biir nag liggéey bi danañ jox jëwriñ Mortalla mu leeral ne boo duggee ba ci biir dañ fi fekk yoo xamee ne jàpp nañ ne lii kat njariñ la ci liggéey bi pour membre bi dugg si ci liggéey bi incha allah. macha allah. Serigne Mortalla jëwriñ Serigne Ibrahima jëwriñ Mortalla xam naa ne ci kanam tuuti sax dinañ dugal sunu yaay soxna Ndeye Fatou Ndiaye maa Ndiaye bu bëgg lekk la ndékki li moo ko taxawoon a tardé ba tax mu yeex a ñëw ci jotaay bi waaye ci kanam tuuti da ngeen mën a ànd ak moom incha allah rek ñu yaatal waxtaan bi Serigne Mortalla ci yow la ñuy desandi ba léegi ginnaaw bi nga xamante ni seeni activités yi jàll na nit ñi nga xam ne ñëw nañ tàbbi si ci biir liggéey bi maanaam ana lan lañ fi mën a fekk ci biir liggéey bi loo xamante ne si ne gisuñu ko ci ginnaaw. waaw jërëjëf comme ni ko Cheikh Ibra waxee rek ginnaaw ba mbokk taalibe bi mi adhéré woo ci biir daara ji am na benn commission bu ñuy wax comité culturel jëwriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo nekk jëwriñu général ji waaye tamit comme noonu ko Cheikh Ibra waxee rek zone bu ne dañ fay tabbu jëwriñ ci biir comité culturel bopp am na lépp loo xamante si bi mbokk taalibe da koy soxla woo lu jëm ci wàllum diine muy boo fi duggee xamoo dara ci sa diine am na daara ju ñuy wax daaray fer iji boo feree iji tamit am na daara ju ñuy wax daaray xasida am na daaray kaamil lépp loo xam ne si bi da nga kaa soxla ci sa wàllu diine am na ci biir daara ji ba tax na tamit am na ci jour yoo xam ne dañ ko jël muy jour yoo xam ne dañ ciy def ay émission xam sa diine émission xasida yi
lépp loo xam ne daal da nga kaa soxla ci sa wàllum diine boo duggee ci biir daara ji incha allahu rabbi boo ko laajee am na foo xam ne fan lañ lay jaale ba nga xam ko te ci jàppandel ko taw feexe incha allahu rabbi. xam naa yow sax da ngay daal di tàggoo wala ñu dugal suñu yaay ndax tey jotaay bi dafa mel ni ñu ngi ñuy wax nañu li ñu des ci waxtu bari yan kàddu yu tàggatoo nga am yow. waaw kàddu yu tàggatoo yi mooy di sant bu baax a baax di gërëm waaye tamit comme ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi rek di ñaanal yàlla suñu borom seen télé bi suñu borom yokk ko ba mu kawee ndax wallaahi yàlla azim télé bi moom suñu télé la te jàpp nañ ko bis ni ki tey wallaahi na jour bi nga xam ne soxna Oumy envoyé nañu lien bi jour boobu lañ abonné daal di commencé suivre seen i émission waaw mu am solo lool nag ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax kon ñu ngi leen di tàggu bu baax a baax ba beneen yoon incha allah rabbi. jërëjëf Serigne Mor Talla Gueye moom mi nga xam ne moom di ànd ak Serigne Ibrahima. moom mi jëwriñ ñi liggéey bi la temps que ñuy dalal sunu yaay soxna Ndeye Fatou Ndiaye. la temps que ñu koy dalal ñu àndal jëwriñ ba tey ci liggéey bi. ci ziar nga xamante ne si mooy jëwriñ ci Ibrahima mooy jëwriñ général liggéey bi. léegi nag carte membre yi ñaata lañ koy jaayee. waaw biñ koy doog di door képp kuy ñëw di adhéré 500 lañ ko doon jaayee. 500 lañ ko doon jaayee waaye léegi dañoo dem ba ci biir ndax booba carte membre bi ñu la daan jox saaru benn këyit la daan doon nii rek ñu bind ci sa tur nangam jox la ko léegi nag ñu dem ba xalaat ne nañu créer yeneen carte membre ci lañ créer carte membre bii ngay gis nga xam ne léegi dafay am sa photo am sa numéro de téléphone am zone bi nga nekk léegi waaw carte membre baa ngi nii léegi nag carte bi 1000 francs lañ koy jaayee ndax ñun ñi ngi koy defaree 500 lañ koy defaree la ñuy dikkee léegi yow membre bi ñu jaayee la ko 500 loolu mu nekk 1000 francs daa ne léegi sooy adhéré carte membre bi léegi 1000 francs la lay dikk carte membre bi nag dafay diire su jeexee après ñu renouveler waat ko noonu la ñuy fonctionner. sëñ Ndiol. xam naa dinaa dalal suñu yaay yow xam naa léegi ñëwaat ci yow ci kanam tuuti. waaye ñun suñu yaay soxna Ndeye Fatou Ndiaye xam naa jaayee waaw Ndeye Fatou Ndiaye waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am kontaan de trop ak mbégte ci dalal bi ñu dalal fii ndax lu am solo la kon am nañ kontaan te ñu ñaanal nag sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général mu yàgg fi lool te wér di ko ñaan suñu am di mool benn Fall mooy mu yàgg fi lool te wér di ko ñaan xalifa yëpp waaw di am kontaan te lool nag. xanaa dégg nga teel. déedéet dekki teeloo ma de. déedéet man su ma xëyee tur yàlla laay dundee. sant Ndiaye. waaw. jërëjëf sëñ Ndiaye soxna Ndeye Fatou ñu door ak moom waxtaan bi jëmale ko ci li nga xam ne moo di ziar bi. waaw laata loolu soxna yi nga xam ne ñu ngi bokk ci biir liggéey bi. ñoom lan mooy seen maanaam lan moo leen war ci biir liggéey bi ñoom ak lan ñoom ginnaaw bi ñu jógee ci àll bi ba ñëw maanaam parce que dañu nekkoon feneen. liggéey bi am xelmanteef bu bokk bi muy fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadel. lan moo leen mën a xaar ci biir liggéey bi. waaw dëgg la jëwriñ fii ci ni ko Cheikh Ibra woon sànq rek fii ci zone Dakar soxna Oumy Badiane moo ko jiite moo jiite jëwriñ soxna yi man taxawaayam laa taxaw muy ku baax nag ku bëgg liggéey bi ku ci am pastef lool jiite nag soxna yi te képp koo xam ne dugg nga ci daara ji dinañ la jàngal sa diine comme ni ko Cheikh Ibra waxee jox la nga la yar ak teggin nooy téye say kilifa nooy nekkee ci mbooloo kon loolu am na solo lool waaw. macha allah loolu am solo la. léegi naka la soxna yi moom maanaam ndax wàllum jaxasoo gi ci seen maanaam ak góor yàlla yi ndax loolu daara ji da koy bañ wala tamit dañ leen a bàyyi rek ci loolu la. déedéet wàllum góor yàlla yi ak soxna yi amul jaxasoo bu ñu amee mbooloo góor yàlla dañuy tooge ne seeni xasida jigéen ñi dañuy tooge fii ñu yor seeni xasida yor ko ñu yor kurus bu ñu jaxasoo waaw noonu lay doxee. ñu ngi góorgóorlu ci liggéey bi. waaw ñu ngi góorgóorlu ci liggéey bi nag lool wax dëgg yàlla liggéey bi moom jigéen soxna yaa ngi ci góorgóorlu bu baax a baax. déedéet chef bi ñu am ci liggéey bi man damay xam ne sama xol day sedd ba du ma am mën a wax sax parce que Serigne Fallou ndax am nañ ci Pastef lool am nañ ci bëgg lool te farlu na ci lool ngir jëmi Serigne Fallou ji
liggéey bi rek la ñor. ba tey ci wàllu soxna yi xam naa ne question bi ñuy mujjee ak yow dama di maanaam seen col yi ndax ni nga xam ne noonu la ñuy coloo si biir daara yi maanaam loolu ngeen leen di sant rek bu ñëwee ci daara yi bu ñu xasee jóge ci daara yi dañ leen di bàyyi waat wa ilaa col gi dañ leen di topp contrôler ngir force leen ñu jéem a solo li nga xam ne noonu la daara yi. waaw dëgg la ndax ni ñu leen di sàmmee ci biir daara ji ñuy sol col gu yiw di sàmm seen bopp bu ñu génnee noonu leen di sàmmee te nag wax dëgg yàlla man de ku ma ci nasel ci biti lu dul daara ji rek damay gis nga sol lu yiw wax dëgg yàlla. macha allah kon loolu moo waxu daal ñu nga xam ne sama jëriñ ñu teewoon moom question yi mu ngi ndax ñu ngi wax ni waxtu bëreetul fi mu nekk nii. jëriñ Ibrahima Sall moom ci jëriñ généralu fondation Xidma Cheikh Mouhamadou Fadal. bokkul ak beneen fondation bi. waaye da di fondation Xidma Cheikh Mouhamadou Fadal. xam naa bu ngeen gisee idrage bi ni ñu ko bindee. ngeen xam ni noonu lañ koy bindee pour bu ngeen bëggee dem rechercher seen ay information ci mbooleem réseau yi bu ngeen ko bindee bu soobee yàlla dañ leen andi li nga xam ne moo di seen ay information ngeen ngeen mën a ñëw tàbb ci biir liggéey bi. incha allah xam naa dañ lay bàyyi ko sax nga joxe numéro téléphone boo xam ne ku leen bëgg a woo jot leen mën leen jot ci numéro boobu. waaw jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal yaa Ndeye Fatou Ndiaye ak jawriñ Mortala waaw numéro bi nga xamee ne mooy numéro bi muy fonctionné moom mooy lu ci ëpp suñu numéro la mooy 257 77 257 00 78 mooy numéro bi nga xamee ne mooy lu ci ëpp moom la ñuy affiché suñuy montage yu ci bari it ci nga koy gis numéro boobu nag ku ci jaar boo ñu contacter dañ fexe ba nga tàbbi si ci liggéey bi incha allah. mu mel ne que ni le premier xam naa ñu baral. le premier janvier dafa am jaar woon dañ ko war a ci xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal bu Serigne Abou Mbacké. waaw ñu ngi ci profité waale di ko yëgal àddina yëpp dañoo bëgg a siyaare ji Serigne Abou le premier janvier incha allah loolu nag ñu ngi ciy woo mbooleem ku bokk ci fondation bi mbooleem soppey Serigne Fallou yi mbooleem jullit ñi sax ñu ngi leen ciy woo ndax bëgg nañ mobiliser mbooloo mi dem teew ci kanam Serigne Abou ne ko ñun kat dañuy liggéeyal sëñ Fallou liñ doon liggéeyal sëñ Fallou bi ngi nii loolu nag ñi ngi ci woo ñëpp yéen ñi ngi leen ci invité buñ sañoon ngeen teew ci ndax ni ko jëwriñ Mortala waxee bis naka tey moom fii suñu kër incha allah danañ ci jàpp nuñ ci mën a jàppee waaye ñi ngi sàkku ci yéen it lu ngeen ñu mën a jàppalee ci liggéey bi rek incha allah ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf kon xam naa nga tàggatoo waat rek dem ci suñu émission Ndeye Fatou mooy waaw kàddu yi ñuy tàggatoo daal mooy ñu xam ne liggéeyal sëñ Fallou rek ñu ñor te ci la ñuy nekk guddeeg bëccëg muy taw muy naaj ci la ñuy nekk ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di sant sëñ Malick bu baax a baax ci jàppandal gi ak mboolem kilifay kër gi noonu nga ko limee ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu télé bi yàlla nañu dem ba di ko dégg fépp ci àddina te am nañ ci yaakaar bu baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf jëwriñ Serigne Ibrahima Sall moom muy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké nekk ci Dakar waaye ci Touba ci Thiès ci Louga ci Tamba ci mbooleem région yi nga xam ne ñi ngi nekk ci 14 régions du Sénégal yëpp xam naa ne ñi ngi leen di xaar ci zone yi nga xam se ne amaguñu situation Ndeye Fatou ci wàllum ziar bi ak soxna yi. waaw ñu ci wàllum ziar bi ak soxna yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax waaw wax dëgg yàlla ñu koy waajal tey ñaan nag soxna yi képp ku bokk Dakar fondation expi ci Dakar képp koo xam ne yaa ngi Dakar te bokk ci fondation bi ñu ngi lay ñaan nga waajal ziar bi ca na nga ko war a waajalee ndax buñ sañoon ñoom ñëpp ñu àndandoo ñun dem ziar gi sëñ Abo ndax ni ko Sey Ibra waxee rek première bi 2021 dem nañ fa yóbbu sëñ Abo 500000 deuxième bi dem nañ fa yóbbu 1 million te bii ñuy dem nag bëgg nañ mu doublé loolu bu baax a baax sax ci kàttanu yàlla jëmmi sëriñ Fallou ji kon suma mbokk soxna ñu ngi leen di wax ñu ngi leen di ñaan ngeen taxaw na ngeen daan taxawoo waajal ko na nga doon waajoo mbaa du ko raw laxasaayu takk seen digg dem siyaare gi sëñ Abo Mbacké waaj oto yi nag ñu ngi départ fii ci Dakar bu tukkal sëriñ Fallou Padois ca mbaar ma fa la ñuy départ jëm Touba ca sëñ Abo ñuy ñaan nag suñu mbokku taalibe yi mbokku jullit yi mbokku taalibe yi mbokku soxna yi suñu mbokku bëgg Fallou yi nga xam ne dañoo yaatal suñu liggéey ak ñoom boobu ñu xewle ñu ànd ak ñoom it ñu ngi leen tàllal loxo di leen woo di xam ne liggéey bi seen liggéey la bis bi ñoo ko moom ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla yóbbu ko siyaar ba ñu siyaar ak jàmm sëñ bi nangul ñu siyaar bi ñaanal ñu des ci tool yi takk liggéey li laxasaayu liggéeyal sëriñ Fallou loolu rek la ñor kon maa ngi sant bu baax nag di sant borom kër gi bu baax suñu Malick maa ngi koy sant bu baax di ñaan kilifa yëpp di ñaan nag télé bi
suñu télé la dañu rajo ñu ngi ñaan fépp fu ñuy dégg yoonu murit yàlla leen fa dégg ci barke Serigne Fall barke borom Touba barke Serigne Fall fépp ñu dégg yoonu murit yàlla leen fa dégg am nañ kontaan ak mbégte ndax yaatal gi wax dëgg yàlla am na solo lool kon ñu ngi ñaan borom kër gi suñu borom fay ko te yàggal taxawaayam mais ku ndam ci li muy def barke Serigne Fall. mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi nga xam ne doon ngeen ko ànd ak ñun ci sunu jotaay bu yanj bi comme ni ma ko waxee woon bi may ubbi jotaay bi sànq rek waaye tamit wax dëgg yàlla di am mbégte ci suñu gan ñu tedd yi nga xam ne ñoom lañ invité woon tey ànd ak ñoom jotaay bi mu di waa fondation Khidma Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ñoom lañ àndaloon ànd ko géwriñ général ji Serigne Ibrahima Sall waaye ànd ko Serigne Mortala Gueye waaye ak sunu yaay soxna Ndeye Fatou Ndiaye njaayeen bu bëgg lekk bi noonu lañ ko ànde woon ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci fondation Khidma Cheikh Mouhamadul Fadal ci biir zone yi nekk ci biir Sénégal lu ko demee ni Touba Dakar Thiès Louga ak Tamba waaye ak yeneen région yi nga xam ni fondation bi accès gul ci ñoom tamit ñi ngi leen di wax ni incha allah rabbi xam naa ni jëwri ñi ngi leen di dégg te xam naa ni ñàkku ñi dañ leen fa indil li nga xam ne moo di liggéey bi kon ñi ngi jaajëfalaat bu baax a baax mbooleem ko toogoon jël sa téléphone wala nga toog jàkkaarloog sa télé di ñu seetaan fii ci Touba Mbella TV wéy leen di abonné wu di ànd ak ñun di ñu dooleel saa su nekk ndax loolu rek moo ñu mën a may doole di jaajëfal bu baax a baax Serigne Mamour Diop mi nekkoon ci caméra bi di ko jaajëfal bu baax a baax Ahmadul Badawi ci assistance bi ak mbooleem waa kër gi yëpp Pape Ousmane Ba Thiamas ak mbooleem ñi fi nekk soxna Jaara soxna Dégén ñoom ñëpp bàyyiwun kenn ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal ci ànd bi ni ànd ak ñun di delloo njukkal bu baax a baax waa kër Bamba Imo kenn du ñoom ci ñun bu ñu mënee toog fii di wax ngeen dañu seetaan seen xol di féex jàppal ni ñoom ñi leen di may émission bu yanj bii nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen mu di waa kër Bamba Imo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax bu ngeen leen soxlaa rek mën ngeen leen a woo ci numéro téléphone yi affiché su ko defee da ngeen jokkoo ak seen ay ndaw yu sawar lool man seen liggéey waaye ASS tamit kenn demul ñu des ñoom it ci liggéey bu mucc ayib bi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di jox suñu kàddu di teg foofu suñu kàddu di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon incha allah rabbi jaa ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot suñu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di yem.